xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ahmed Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ daal di convoqué kii di Ndeye Saly Diop Dieng tey ci haute cour de justice ngir mu daal di fay taxaw daal di fay layoo te ne si li ni mel bu fekkee ne luñ koy jiiñ daal dinañuy am firndeem kon kii di Ndeye Saly Diop Dieng benn yoon rek lay jaar ngir daal di rëcc daal di tëdd ci kaso bi ci réew mii di Sénégal si li ni mel kii di Pape Ahmed Mbaye ne lu sénégalais yi daal di war a comprendre moom mooy que ne haute cour de justice privilège de juridiction la waaye du privilège de droit ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ci haute cour de justice ay ministre ak président rek lañ fay daal di juger waaye ne ñooñee si luñ leen di namm àttee du lenn lu dul loi yi nga xam ne moom lañ daal di bind ba daal di koy tënk ci réewu Sénégal ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne bu fekkee ne kii di Ndeye Saly Diop Dieng daal dinañ koy reconnaître coupable jëmale ko ci 52 millions de francs CFA yi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee te loolee daal di sabab ñu daal di koy convoqué tey ci biir haute cour de justice ne kon kookee day daal di sukkandiku ci article 140 bu procédure pénale si bi nga xam ne dañoo daal di wax que ne bu fekkee ne daan nañ la boo amee loo cautionné day des ci juge bi mu daal di lay bàyyi waaw wala déet nga dem daal di ñibbi mais nag lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne kookee di Ndeye Saly Diop Dieng tey daal dinañ koy daan daal di koy reconnaître coupable que ne dafa daal di détourner lu tolloog 52 millions de francs CFA ci fonds Covid 19 bi mais kookee benn option rek lay daal di am te moom mooy mu daal di cautionné daal di jébbale xaalis bi nga xam ne moom lañ daal di wax que ne moom la daal di jël te Sénégalais yëpp daal di koy bokk. te ne kii di Ndeye Saly Diop Dieng ginnaaw bu amalee li ni mel ba noppi juge bi nga xam ne moom mooy daal di teewee séance bi moom mooy xool ndax day nangu caution bi waaw wala déet mais bu neexee juge bi mu daal di nangu caution bi daal di koy may akub liberté provisoire waaye ne bu ko neexee mu daal di rejeter caution bi daal di jël kookee di Ndeye Saly Diop Dieng daal di koy placer sous mandat de dépôt ñu daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.